jërë ngeen jëf mbokk internet yi ginnaaw bu ñu leen di yoo daleen ak jàmm ci seeni actualité du jour di xibaar yi gën a fës ci internet bi yi di xibaar dañ koy dooree ak génnuk àddina ki di Serigne Abdourahmane Mbacké niki tey moom mi leen nag daal di ne wuyu ci suñu boroom niki rek ci suba jamono ji nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo di axlu murit ak sax jullit yépp ñoom ñoo am tiis ak njàkkare gannaaw ba ñu yeewoo tey ak génnuk àddunam moom mi leen kon di Serigne Abdourahmane Mbacké moom mi nga xamante ne nag kon kii di rek Serigne Abdou Khoudoss moom moo nekkoon wajuram bu góor moom ci boppam kii di maam Thierno Ibra Fati nekkoon wajuram nekkoon kon maam ci ki nga xamante ni moom mooy Serigne Abdourahmane moom nag daal dina fay wàññeekoo niki tey nekkoon koo xamante ni ñëpp a ko boole bëgg mu nekkoon itam nit ku wàcce boppam bariwul woon sax itam lu muy yëkkati kàddu te lépp nag mi ngi ko doon jëmale ci jàngale ay diggalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul daal dinay gindi ay nit yu bare nag teg leen ci yoon bu baax bi fi mu ne nii nag ak ñàkkam perte gu rëy la ci umma islamique bi yëpp ñu di ko ñaanal yàlla suñu borom àjjana ya firdawsi ñu wax ci leneen ci lay xibaar jëmbale nag ci li nga xamante ni kon moom mooy jigéen ñi ñàkk seen bakken ci l'hôpital yi gannaaw ba ñuy sax mucc gannaaw ba li ni mel ñu nemmeeku ko ca Louga gis ko itam ca Kédougou daanaka lu ni mel moom moo xew ca Vélingara wala boog bu ñu sukkandikoo ci kii di rek Ansoumana Ndiaye ñu koy wax Baye Sol moom yi ne mu fi mu ne mu génn nag di xamle mooy daal dina ñàkk soxnaam si di wéy ci turu Rayana Diop ci anam yu métti te ba tey rek ñii di blouse blanche yi muy maanaam fajkat yi moom la ci joxoñ baaraamu tuuma moom ngox si leen nag di Ansoumana Ndiaye ci biir lépp journal mu ngi daal di expliquer dafa bëgg rek dénoncer ba ñëpp jot ci laxisme bi nga xamante ni moo am ci hôpital yi te nee na loolee moo jur rek soxnaam si lee doon mucc daal di mujjee ñàkk bakkenam nee na lii nag lu triste la te nag dina ko dénoncer fépp partager ko ba kaa yu mel nii bañ a amati nee na lu toll ci juróom-benn yoon yóbbu na soxnaam si yi nga xamante ni dafa wan noon lool ngir mu accoucher waaye la mu xam ne moo di nag saay bu demee ñi nga xamante ni ñoom ñooy blouse blanche yi maanaam waa kër docteur yi dañ koy wax ni rek eggagul terme maanaam matagul nee na nag ni ki démb finalement ci la accoucher waaye ay complications yu métti moo ca juddu ndax li mu ñàkk ci deret dafa bëri te nee na nag ca njëlbéen ga moom mi lee borom këram suggéré na leen woon ñu opérer soxnaam si lee waaye tontu bu wow kong moom lañ ko tontu di ko xamal ni yow doo ab tubaab demal nga toog bàyyi ñun ñoo jël décision bi ba tax na nag dafa jàpp ni kon négligence moom lañu amal ci kaawu soxnaam si lee di Rayana Diop fi mu ne nii nag mer ba futt moom la def moom borom këram bi lee di Ansoumana Ndiaye daal dina xam ne sax ci bi lépp journal ni fi mu ne mu ngi menacé ni kon écarté wul benn yoon dina dem porter ji plainte responsable lu centre de santé bu Vélingara bi nga xamante ni fa la yëf yi amee. ñu wax ci coupe du monde bi ñuy dëgmal foofee ca Qatar ci weerub novembre bi lee ak star bi lee di Khaby Lame nekk nag ki nga xamante ni kon moom mooy influenceur bi ñuy gën a suivre ci réseau bi lee di TikTok jamono ji kon daal dina am benn promotion bu mag a mag jëmale ci coupe du monde boobule ndax benn banque bu nekk Qatar bokk ci banque sax ba fa gën a mag ñu koy wax Qatar National Bank ñoom ñoo daal di choisir Khaby Lame mu nekk seen ambassadeur ci coupe du monde bile boobu lépp institution bancaire nag mi ngi compté kon ci influenceur bi ngir mu promouvoir soutien wu groupe bi ci football mondial bile ki nga xamante ne nag moom mooy Khaby Lame fi mu ne nii bokk na ci li mu war a def réseau bi nga xamante ni moom mooy TikTok nga xamante ni kon moom lañ fay gën a suivre mu daal di ci promouvoir accompagnement banque bile jëmale kon ci coupe du monde bile moom influenceur bile nag di Khaby Lame daal dinay fësal mbégteem ginnaaw bi ñu ko tabbee ambassadeur u Qatar National Bank ci boobu lépp coupe du monde FIFA 2022 nee na nag moom jàpp na ni sax dafa ndiroog banque bi maanaam dafay fixer ay rêve ba noppi rek réaliser l'impossible comme ni mu ko defee boobu ba tey kenn déggu ko mu wax ba noppi nag ci ay geste kese yu muy def mi ngi nii jamono ji moom mooy influenceur bi ñuy gën a suivre ci réseau bi di TikTok. ñu wax ci dossier ki di Khaliphone Sall ak Adja Thiaré Diaw mu mel ni nag yëf yi mi ngi yëngatu bu baax a baax jamono ji bu ñu sukkandikoo
sukkandikoo ci li Seneweb xëy fësal procureur de la République daal dinay accéléré cadence bi jëmale ci boobu lépp dossier ndax parquet bi kon dafa sàkku ñu jébbal ko dossier kii di influenceur bi ak mannequin bi lee ñi nga xamante ni ñoom ñooy gendarme brigade bu Ouakam daal dinañuy sax nag embarqué moom Khaliphone Sall ca tribunal ba gannaaw sax ba ñu ko convoqué ni ki tey lañu ko garder à vue ba daal di koy déféré moom mi di Khaliphone Sall. lu jëm ci xale bu jigéen bi nag mu di Adja Thiaré Diaw ab avocat am daal dinay xam ne ni kon jamono ji clientam dafa am benn traitement médical bu mu war a amal moo tax présenté wuñu ko procureur bi lu ci mënti am ba des moom Khaliphone Sall jamono ji mu ngi ci loxol yoon ginnaaw sax ba ñu ko njëkkee jàpp ca njëlbeen ga ba noppi nag daal di koy relâché ba taxoon sax kii di Adja Thiaré Diaw génn di fësal ak njàkkareem ci di laajte yoon fan la féetee ak li tax kii di Khaliphone kenn tegu ko loxo donte moom fësal na ay certificats médicaux yuy wane ni kon dañ ko daal di dóor ba daal di koy gaañ yu métti fi mu ne nii ak lu ci mënti am ba des procureur daal dinay auto saisiru ñuy xaar ba xam fan la dossier bi di mujjee. ñu wax ci leneen ci lay xibaar jëmale ci benn doomu Sénégal bu nekk foofee ca diwaanu Rabat ca Maroc jamono ji nag yoonu Maroc mi ngi ci kawam di ko recherché mu ngi sukkandikoo ci journal bi di Les Échos fësal xibaar bi donte précisé wul nag ab identité moom gox soosulee daal dina xam ne nag kon ñu ngi ko tudd kon ci complice su benn congolais boo xamante ni teg nañ ko loxo jamono ji di ko toppee faux monnayage ak trafic de documents administratifs journal bi di xam ne nag moom congolais boobee brigade judiciaire bu Maroc moom moo ko daal di nag arrêté fekkaale ko mu yor benn carte étudiant ca ba muy comparaître nag ba ñu ko laajee ay complice am ci cité doomu Sénégal boobee nga xamante ni kon jamono ji daal dinañ ubbi ab l'enquête ngir leeral mbir yi waaye itam ngir teg ko loxo moom ak yeneen complice yëpp yi nga xamante ni seen loxo takkee na ci mbir moom la justice marocaine jamono ji mu ngi nekk di leen wër. wax ci leneen ci lay xibaar jeexalee ko sax ak accident yu métti yi am diggante barki démb ak tay ni ki démb rek benn camion boo xamante ni kon camion citerne la moom moo daal di nag daanu ci kaw benn taxi foofee ca diwaanu Mbaaw bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ni moom mooy la ca tukkee ñaari nit ñoom ñoo ci jot a ñàkk seen bakken ci saasiya ak kenn koo xamante ni daf cee jëlee ay gaañu mu nekk accident bu métti ni image yi fësee ci internet bi ak taxi bi ni nga xamante ni noonu la mokkee gannaaw boobu lépp accident ca diwaanu Tambacounda itam lu sorewul dara Koussanar beneen accident moom moo fa am ba lu toll ci juróom-ñaari nit ñàkk ci seen bakken ñeent ci ñoom ñooñu le jamono ji ba tey mënul liñ leen identifier ndax yoruñu benn pièce d'identité dooleeku ci nag accident ba njëkkoon am ca diwaanu Sindia muy war a yemoo kon 20 nit yoo xamante ni ñàkk nañ seen bakken ci tali yi ci diiru ñetti fan képp mbokk internet yi fi dañu yem ak yéen tey ci seeni actualité du jour jox leen dig daje ëllëg ak jàmm ci yeneen xibaar jaa ngeen jëf.